bismillah kon ñu wax yan mooy faratee julli. gépp jaamu yàlla nag bu ñu waxee farata mooy ya nga xam ne ku ko bàyyi moom jaamu yàlla googee du baax, moo xam ko bàyyi da koo tey bàyyi ko, moo xam da koo fàtte, lu ci mën a am rek su ko bàyyee moom loola du baax. faratee julli bi ci jiitu moom mooy yéene julli waxtu sàngam. bi ci topp mooy kàbbaru armal te mooy booy tàmbali nga xam ne da ngay yëkkati say loxo ba mu tolloog say nopp wax allahu akbar. bi ci topp mooy taxaw ngir kàbbaru armal bi. tey jii ku doon julli toog kàbbar ba noppi bëgg a jóg taxaw nag kooku julli gu du baax, ndax dangaa bàyyi ab farata te mooy bi ngay kàbbaru armal dangaa waroon a taxaw kon taxawaay boobu farata la. bokk na ca jàng al fatiha ci julli gu mën a doon kooku farata la ci rakka bu ne. ba tey itam jàng fatiha jooju moom itam nga taxaw, bi nga koy jàng nga taxaw gi nag buñ koy wax ñu ngi jubli ki nga xam ne da koo man, waaye bu dee koo xam ne daa am ngànt ba mënut a taxaw moom kooku wàccee nañ ko loola, kooku loolu wàcc na ko. waaye ku ko man la ñuy wax nga xam ne amoo benn ngànt moom loolu farata la ci yow. kon jàng fatiha farata la, waaye taxaw ngir jàng fatiha ba tey farata la. bi ci topp mooy rukon itam farata la ci julli, ak itam yëkkati ko ci rukon bi. sooy rukon ba wax subhaana rabbiyal azim nga yëkkati ko siggi ci rukon bi, loolu farata la ba tey. waaw bi ci topp mooy sujjóot itam farata la ci julli, ba tey yëkkati ko ci sujjóot bi itam farata la ci julli, mooy boo sujjóotee nga siggi ba toog sujjóotaat beneen yoon siggiwaat, loolu siggi boobu farata la. bokk na ci farata itam mooy boo julli nga def liñ tudd i'tidaal te mooy yemoo, mooy nga jub xocc foo war a boo taxawee nga jub xocc, boo rukkoo itam nga jub xocc te bañ a dënglu, maanaam jëm ginnaaw di dooxlu mbaa ngay sëgg ba mu ëpp. kon loolu farata la ci ku ko man. ba tey itam bokk na ci farata itam mooy booy julli nga dal te bañ a bari ay yëngutu mbaa nga bañ a nekk di fo ci sa ay loxo mbaa ci loo takk wala ci sa sikki mbaa yu mel noonu, loolu farata la maanaam mooy dal gi. kon bu yëngu yu baree rek julli gi day yàqu. ba tey bokk na ci faratay julli itam mooy tegale farata yi mooy niñ ko lime nii mu tegaloo noonu nga xam ne yéene ji mooy jiitu kàbbaru armal, topp ci taxaw ngir kàbbaru armal, topp ci jàng faatiha, topp ci rukon, topp ci sujjóot, topp ci yëkkati ko ci sujjóot, topp ci noonu ñu ko tegale googu tegale farata yi, loolu farata la. ba ca topp moom mooy sëlmal farata la ci julli. tey ku julli woon ba taaya ba noppi rek daal di jóg dem te sëlmaloo julli ga baaxut, ndax dangaa bàyyi ab farata te mooy sëlmal. waaye toogaay bi ngay toog ngir sëlmal itam ba tey farata la. tey ku doon julli taaya ba àggal daal di jóg taxaw wax asalaamaaleykum daal di sëlmal ba tey julli ga baaxut. doon te julli nga ba taaya ba sëlmal, waaye li tax baaxul mooy dangaa bàyyi ab farata te mooy faratay toog sëlmal. kon booy sëlmal dangaa war a toog, mooy boo taayee ba àggal daal booy wax asalaamaaleykum na fekk nga toog, toogaay boobu farata la. kon yooyu mooy faratee julli. kon ginnaaw bi ñu waxee faratee julli ñu ñëw ci sunnay julli. waaw bala may wax sunna yi sax ma fàttali ne faratee julli yooyu ñu limoon sànq képp ku ci bàyyi benn moom ba julli ba noppi sa xel da caa dem xamal na julli ko baaxut, da nga koy julliwaat. waaw ku julli ba noppi fàttaliku ne man kat ba may julli jàngu moon faatee, mbaa man kat ba may julli fàtte woon naa benn sujjóot mbaa ab rukon, lépp loo xam daal farata la moom boo ko bàyyee ci ak julli ko baaxut, da ngay julliwaat. bu fekkee julli nga ba sëlmal fàttaliku ko da ngay baamuwaat julli ka même bu fekkee waxtu wa jàll na. bu fekkente ne ci biir julli gi nga ko fàttaliku, mooy dangaa fàtte ab farata ci biir julli gi, su boobaa rakka ba nga fàtte farata boobee da nga koy sànni, da nga koy génne ci julli gi. su ko defee remplacer ko beneen rakka, boo noppee nag sujjóot ba'da salaam mooy da ngay julli ba sëlmal ba noppi daal di dellu sujjóot yeneen ñaari sujjóot taayawaat daal di sëlmal, loolu mooy ba'da salaam. waaw kon ci misaal koo xam ne doon julli bi mu jullee ba am benn rakka
ba am ñetti rakka fàttali ko ne man kat sama rakka bu njëkk ba wala boog rakkaam ñaareel ba jànguma ca Fatiha wala boog man kat sama rakkaam ñaareel bi bàyyi woon na ci ab sujjootu ma ca woon wala rukkoo ma ca woon. kon bu fekkee mi ngi ñetteelu rakka bi ñetteel boobu day jàpp ne moom mooy ñaareel bi léegi ñetteelu bu ko rakka ba mu bàyyi woon farata bi moom da koy daal seppi sànni jàpp ne léegi moom bokkatu ci julli gi su ko defee ñetteel bi mu nekkoon da koy jàppe am ñaareelu rakka su ko defee bu fekkee julli ñeenti rakka la woon mu indi yeneen ñaari rakka muy ñeent su ko defee léegi bu sëlmalee nag daal di sujjóot ba'da salaam muy day sujjóot yeneen ñaari sujjóot daal di taayawaat daal di sëlmal loolu mooy ba'da salaam mooy ginnaaw bu mu sëlmalee. kon farata moom képp ku bàyyi ci ak julli rek bu fekkee sëlmala góor noonu nga koy defaree mooy rakka ba ngay sànni dal koy wutal beneen rakka boo sëlmalee sujjóot ba'da salaam bu fekkee sëlmal la nga ba noppi nag moom doo ko fàttali ko ne bàyyiwu naa ab farata moom jàppal ne julli googu moom yàqu na da ngay julliwaat waaw. kon ñu ñëw ci sunnay julli ba ca jiitu mooy saar wi ngay jàng tam topp ci alfatiha maanaam boo jàngee fatiha ba noppi saar wa nga cay teg wala boog aaya yi nga cay teg loola sunna la. ba tey taxaw ga ngay taxaw ngir jàng saar woowee wala aaya yooyee loolu tam sunna la. ba tey bu fekkee julli ki yelu la nga yelu ko loolu sunna la. bu fekkee jullik béral la nga béral njàngamal ba tey loolu sunna la béral nga ci boom sunna la. ak itam wax sami allahu liman hamidahu loolu sunna la. ak kàbbar yi nga kàbbar ci biir julli gi mooy ginnaaw bu kàbbaru armal ba jàllee yeneen allahu akbar yi ngay wax ci biir julli gi yooye ay sunna lañ. ba tey itam ñaari taaya ju njëkk ak ju mujj yépp ay sunna lañ. ba tey toog gi ngay toog ngir jàng ñaari taaya yooyu loolu itam sunna la. ba tey itam njëkk jàng fatiha ba noppi doog cee teg aw saar wala ay aaya loolu sunna la loola sunna la ci farat ci julli waaw. ba tey itam maanaam sëlmalub ñaareel bi mooy boo sëlmalee wax asalaamaaleykum sa ndeyjoor ba pare nga xam ne moom mooy farata bi nga sëlmal sa càmmoñ nag ngir delloo ku nekk sa càmmoñ delloo sëlmal googu loola sunna la. ba tey itam maanaam béral sëlmal bi mooy booy wax asalaamaaleykum nga béral ko te bañ koo yeloo wax ko ca kaw loola ba tey sunna la. ba tey itam julli ci yonente bi ci boo taayaa ba noppi loolu sunna la loola sunna la. ba tey bokk na ci sunnay julli mooy kuy julli moom kese mu jël lum teg ci kanamam wut lum teg ci kanamam ba kenn bañ a jaar ci kanamam wala bu fekkente ne imaam la ju jiite tam moom imaam bi mu wut lum teg ci kanamam loolu ba tey daa bokk ci sunnay julli. kon yooyu mooy sunnay julli yooyu nag ku ci fàtte benn maanaam bu fekkente da koo fàttaliku ci biir julli gi su boobaa day xool ba xam daa yokk mbaa daa wàññi maanaam liñ bëgg a wax mooy sujjóotu xabla salaam ak ba'da salaam ni ñu koy defee mooy li koy waral mooy yokk mbaa wàññi ci julli gi. bu fekkente nit ki daa wàññi ab sunna ci biir julli gi moom bu demee ba taaya ba noppi ba sëlmal des ci day sujjóot ñaari sujjóot siggiwaat toogaat taaya doogal sëlmal loolu lañ tuddee xabla salaam sujjóotu xabla salaam mooy julli la saa yoo ci wàññee dara loo xam ne du farata waxoon naa sànq bu dee farata ni nga koy defatee waaye bu fekkee ne li nga wàññi sunna la lu mel ne nga fàtte woon taaya mbaa lu mel ne nga fàtte woon saar wi topp ci faatiya dem ba bëgg a sëlmal sa xel doog cee dem su boobaa da ngay taaya ba noppi ba sëlmal dese la nga sujjóot yeneen ñaari sujjóot taayawaat yeneen taaya doo ko sëlmal loolu mooy xabla salaam. bu fekkee ne dangaa yokk ci julli gi nag dara su boobaa moom da ngay sujjóot ba'da salaam mooy da ngay julli ba sëlmal ba noppi bala ngaa jóg nag nga dellu sujjóot yeneen ñaari sujjóot taayawaat daal di sëlmal loolu mooy bu fekkee dangaa yokk ci julli gi dara loo xam ne bokk ci ndollin la lu mel ne nga jàng faatiha ñaari yoon ci njuumte waaw yu mel noonu ku ko def nga xam ne yokk la da ngay sujjóot ba'da salaam wala boog lu mel ne nga julli rakkaa yu ëpp waroon a julli ñaari rakkaa suba nga julli ñetti rakkaa
mbaa nga waroon jullee ñeenti rakka ci tisbaar mbaa takkusaan nga julli juróom wala juróom benn suba da ngaa yokk loolu bu amee itam moom da ngay sujjóot ba'da salaam. kon daal julli ba'da salaam li koy waral moom mooy yokk ci julli gi su ko defee da ngay julli ba taaye ba sëlmal ba noppi daal di sujjóot yeneen ñaari sujjóot taaye waat sëlmal. qabla salaam nag moom li koy waral moom mooy wàññi boo wàññee dara te loolu nekk ay sunna moom it da ngay julli bala ngaa sëlmal nga daal di sujjóot yeneen ñaari sujjóot taaya sëlmal. bu fekkente ne nag da ngaa waroon a sujjóot qabla salaam mooy avant ngay sëlmal far nga fàtte ko ba sëlmal su boobaa itam bu fekkee jógee goon fa nga doon jullee moom da ngay sujjóot ñaari sujjóot rek bu ko defee mu soppali ko ab ba'da salaam da ngay sujjóot ñaari sujjóot rek taayawaat sëlmal dina baax. waaye nag bu fekkente ne xas nga jógee fa nga doon jullee moom wala boog bi nga jullee ba noppi moom jógee goo fa waaye nag toog nga fa lu yàgg na lool su boobaa moom la nga bàyyi woon te julli ko bu fekkente ne matoon na ñetti sunna xamal ne julli googu yàqu na da ngay julliwaat. bu fekkee matoon ñetti sunna nag moom julli ga dina baax insha allah. kon ñu andi fi itam ay yenn àtte yoo xam ne dafa aju ci julli. képp koo xam ne day julli ba yàgg mu wax te tëyu ko kooku dañuy jàpp ne daa yokk te waxoon nañ ne képp ku yokk ci ak julli ca bokkut da ngay sujjóot ba'da salaam muy boo jullee ba sëlmal ba pare da ngay dellu sujjóot yeneen ñaari sujjóot taayewaat sëlmal. kon képp ku wax ci biir ak julli wax joo xam ne bokkut ci julli gi bu fekkee teyoo ko moom da ngay sujjóot ba'da salaam. bu fekkee yaa ko tey moom julli gi day yàqu waaw bu fekkee yaa ko tey julli gi day yàqu. kuy julli itam daal di juum ba sëlmal te fekk julli gi matut day jóg continuer ak julleem bu ko defee bu julli ga matee ba mu sëlmal nag daal di sujjóot ba'da salaam te mooy ginnaaw bu sëlmalee ba noppi mu sujjóot yeneen ñaari sujjóot daal di taayawaat daal di sëlmal ndax kooku daa yokk daa juum ba sëlmal kon loolu mooy yokku gi moo tax dañ koy digal mu sujjóot ba'da salaam. kuy julli itam dem ba ci digg julli gi ngay sikk sàkka ñaata rakka laa am su boobaa da ngay jàpp li gën a néew rek ngay jàpp li gën a néew bu ko defee daal koy andi ba mat boo sëlmalee nag nga sujjóot yeneen ñaari sujjóot te mooy ba'da salaam yeneen ñaari sujjóot daal di taayawaat daal di sëlmal. ci misaal ku doon julli timis dem ba yàgg muy sikk sàkka ba xam ndax ñaar laa am wala ñett laa am su boobaa day jàpp ne ñaar la am na jàpp li gën a néew. bu fekkee daay sikk sàkka ba xam ndax benn laa am wala ñaar na jàpp ne benn la am. waaw dama wax timis rek ngir misaal waaye julli yépp a ci yam julli gu mën a doon rek saa yow sikk sàkka ndax nangami rakka la am wala nangam jàppal la gën a néew. bu fekkente ne da ngay sikk sàkka ndax benn ak ñaar nga am jàppal ne benn nga am. bu fekkee da ngay sikk sàkka ndax ñaar la am wala ñett jàppal ne ñaar nga am. bu dee da ngay sikk sàkka ndax ñett laa am wala ñeent jàppal ne ñett nga am. su ko defee nga andi beneen rakka mottale ba julli ga mat nga sëlmal boo sëlmalee ba noppi nag bala ngaa jóg nga dellu sujjóot yeneen ñaari sujjóot te mooy ba'da salaam daal di taayewaat daal di sëlmal. ba tey ku julli ba noppi itam daal di toog bu ab diir di sikk sàkk nan ndax sëlmal naa wala sëlmaluma kooko day xool ba xam ndax bi mu jullee ba noppi maanaam jóge na fi mu doon jullee ak ndax yàgg na wala yàggut. bu fekkee jógegul fi mu doon jullee te yàggul moom day daal di sëlmal rek julli gi dana baax te dara du ko ci war. waaye bu fekkee te xas na jógee fa mu doon jullee nag mbaa boog mu toog fa lu yàgg te amul ci lu ko leer ba xam ndax sëlmal na wala sëlmalut moom day jàpp ne julli ga yàqu na day julliwaat.